Caat fan yii yëpp mënu ma la gis si lan nga nekk te sax dafa am loo xam ne maa koy dégg si mbedd mi nii lu ñaaw te neexuma ndax il ne maa yow ñoo bokk ndey ak baay su ma déggee loo xam ne naqari na ma il faut ma ñëw wax la ko waaye yow sax lan ngay liggéey ba yor kër gi loolu moo ma jaaxal. yow lu si sa yoon ci lu may liggéey ak li nga dégg ci biti ba di ko fi indi yow osé nga de osé nga li nga dégg ci biti yaa ko fa dégg andi ko fii bu ma indil benn coow est-ce que yaa ngi may dégg xamoo nit nag bugguma benn coow man ak yow dama bëgg nga may ma sama jàmm li may dox ak li may indi loolu bul ko lijjanti. Caat dégg nga maam ñàkk ngaa xam nit bu baax sax. Caat loolu jot na yaa ngi caat. Badara yaay ñàkk jom yow yaay génn di wër di yàqu deru Caat ndax que yow gont woo loolu mooy sa liggéey. Badara kañ ngay am jot Badara Caat mii li muy xëy di ko liggéey di ko indi ci kër gi si ngay dund sa jabar di ci dund sa njaboot di ci dund kon na mujj tey na njëkk tey Caat xëy gàddu saagam di dem liggéey nga koy taxawal di wax ak moom foofu laa yam ak yow. Ay waay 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 ay waay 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 Badara ngir yàlla doo ñu yërëm man ak sa doom Badara xanaa gisoo lu ñuy daj si biir kër gi chaque jour ñu jot suñu toroxal te foo waxee ak Caat sama tante dal sa kaw ngir yàlla doo maanu si ay mbiram di yërëm ni te xam ni mag sa doom mi ñuy dund fii metti na wala boog yërëmoo ñu. Nafi du ma bàyyi Caat ndax umpuloo na maag Caat ñoo bokk benn traite ndey ak bàyyi te liy wax si moom wax jox ko kon nag war naa mën a xam fu muy jëlee xaalis di ko jox sa papa parce que day indi xaalis jox ko sam papa jox ma ko ñu koy dundee parce que man liggéeyam léegi nag fu muy jëlee xaalis laa ko man yow yaay sama kilifa te li nga wax rek laa mën a def say waaw rek laay wéy waaye bul fàtte wolof yaay nee na tere mu bañ bàyyi mu gis baax na. Assalamualaikum. Na ngeen def ba yeen ci jàmm la ka sàjje bi ba mi nga avancé yéen ngurgul ah sëñ bi man war laay wër waaw ah maa ngi nii na yëg ci kaw ma jàppale ko suuf waaw oui ma ne boo bëggee sax tout de suite ñu commencé yéet nii wóorul ba te yeggali des demi journée bi des kay ma yeggali ko waaw baax na baax tax na yàlla defal jàpp yégal
ah ñu da koy def armée da ngay préparé wu yàlla may ndam ah dama ma yow lii yàgg naa ko def jëlal fee 15 ans bilaay yàlla baax yàlla may ndam parce que moom lépp la ñaanal ndam naka boy mu ngi ko xoolal trop daal waay ci li ngay def jotaay bi boo gisee li ko waral mooy damaa bëgg ñu waxtaan ci mbirum Thiat pap Thiat day dem ba 1h du matin di ñëw ñibbi si kër bu ñëwee indaale xaalis jox ñu ko jox la ko maanaam mu koy dundee nga xamoo fu mu koy jël papa bëggoon nag tey di Thiat di liggéey nga laaj ko parce que man yéen a. Fadel yow lan la yow Fadel yow lu tax nga bon te soxor mais nga naan ma Thiat liggéey guddi indi xaalis lu ci sa yoon ah mais yow Thiat moo la yor moo yor sa jabar moo yor sa doom moo ñu yor man mii di sa baay ak sa ndey mooy fay courant mooy fay ndox ah mais nga naan ma Thiat nii yow ñàkk jom ah xamal la lay xamal gis nga wax ji na mujj tey nga di ma ko wax su dellooti am na te biti nga jëm est-ce que dégg nga lu ma la wax. mais boo yow sa si way fees na de. xëcc ci leen baax la ngay def fay. loo jóg. booy yow léegi bari na de ah man mooy yow kii dina rey mag de yow rey katu nit ka de booy man wuy ma arrêté na li ne si sàcc may naa la ko arrêté moom amul yee wuy ma déedéet booy da ngay xaar ba wàcc heure bi yee wuy ma journée gi waa léegi man may naa la sama journée léegi may naa la journée bi non booy dañ ko bàyyi waa léegi booy dañ ko bàyyi duñ ko bàyyi non dafa ndàkk booy dañ koy bàyyi de da ngay taxaw fii nga liggéey waa léegi ne see wàcc nañu yegg ne see wàcc man damay bàyyi ngeen dama bàyyi doo bàyyi léegi man may naa sama journée jël nañ la nga bëgg a bàyyi non damay bàyyi liggéey yow rey ko nit nga rey ko nit ba si yow xaram dama si suma dara su fekkee ni la ko dara amee léegi nga faatu boo ko bëggee am nag foog nga sonn ele ñu rey xam ne man la ñu mujj rey jëlagul non par benn ngay def boo ko mënul ma bàyyi ñaari la ñuy yóbbu dañoo yàkkam xam nga ne lii neexut xool yow non man naaj bee tàng man faa ba sulmu yàlla baax na yàlla may ndam waaw boy yow si sooy fees na de boy yow xaaral